vidéo saa su nekk da ngeen abonné fii ci ABDN TV parce que lan bi partagé ngir di mën a jot suñu vidéo saa su nekk ngeen bokk ci membre yi koy njëkk a jot kon nag mbokk yi ñu ngi leen ABDN TV indi leen ay xibaar yu wér te wóor. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خدمه إلى يوم الدين بوكي جلدي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته yow mi déglu waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngeen gi mindeef sallallahu alayhi wa sallam bala ngaa wéyal doonte da nga naan sallallahu ala muhammadin. mbokk yi tey nag dañuy ñëw ak yéen ci thème boo xam ne mi ngi aju ci fiq. suñuy waxtaan nag li ci ëpp ay laaj lay doon yoo xam ne day bàyyi ko ci ay bokk yoo xam ne seen diine da leen a ñor lool ñu am ca lu leen ca umpu walla lu leen ca lënt bu ko defee ñu dajale yenn wuroo ca laaj ya def ko tem nga xam ne ci biir waxtaan wa kenn ku ne dina ca mën a gis tontu lam doon laaj. bu ko defee tamit dina dimbale ñi nga xam ne umpoon na leen te xamuñu fuñ koy laaje walla ñu am nuñ ko fooge woon te demewul noona. waaye nag mbokk mi sa diine waroo cee doxe sa njort. li la yàlla digal danga ko war a xamlu ngir mën koo jëfe. li la yàlla tere danga ko war a xamlu ngir mën ko moytu. tey nag li ñuy waxtaane mooy lan la nit ki war a suturaal ci yaram dañ koy woowe awra, muy góor di jigéen. kon dañ koy tënk rekk mën nañoo wax ne loolu ñaari xaaj la. xaaj boo xam ne mënuta ñàkk nga muur ko booy julli, ak xaaj boo xam ne mënuta ñàkk tamit nga nëbb ko bëti nit ñi. kon ñu mën a wax ne kon awra ci julli moo am ak awra ci bëti nit ñi. yi njëkk a waxtaane tey nag ci waxtaanu tey wi mooy awra ci julli. yi nga xam ne mënuta ñàkk nga sàng ko booy julli moom it def na ko def ñaari xaaj. benn xaaj bi mooy cër yi nga xam ne boo ko sàngut, maanaam boo ko muurut, boo ko suturaalut sa julli du baax. waaye na fekk nga am loo ko suturaale, loo ko sànge te mën koo sàng. boo ko fàtte woon a sàng te mënoon koo sàng dangay baamu sa julli googee, ndax julli ga yàqu na, moo xam waxtu woo wees na walla weesu. ki nga xam ne nag amul lum ko sànge, doonte sax lu laabut la walla lu ñu xaraamal, lu mel ne yére bu xaraam, lu mel ne tissu soie ci góor, bu boobaa mën naa julli noona ak julleem baax na. xaaj bu njëkk boobii nag nga xam ne boo ko suturaalut muy awra yooyu sag julli du wér. bu dee ci góor mooy sàkkaraan ak ñaari way yooru yim àndal ak buntu gannaawam bi nekk ci toogam. bu dee ci jigéen li dale ci biir bi ba ciy wóomam. kon yooyu ñu tudd ci góor gi ak ci jigéen gi kenn ku ne yañ la tuddal ku mu feeñ ci yow te fekk nga nekk di julli, maanaam sàngoo ko woon, muuroo ko woon,
sa julli wérut ndax dafa bokk ci sart yi wéral julli kon faaw nga baamu julli googa. ñaareelu xaaj bi nag ci awray julli maanaam awra yi ñu war a sàng waaye bu ñu feeñee loolu yàqut julli gi mooy bu dee ci góor li dale ci jumbux bi ba ci wóom yi lu ci dul sàkkara si rek ak ñaari way yooru yi ak buntub gannaaw bi moom ci xaaj boobu la bokk. waaye nag sim nañ ci góor gi moom ci boppam ay mbaggam di feeñ wala ay fàmbam maanaam wetam yi wala muy lem loxoy mbubbam. bu dee ci jigéen nag ci xaajub ñaareel boobu nga xam ne yàqut julli boo ci génnee yi ñu ko tuddaloon ne bu ko muur jullim yàqu génne ci tamit kanamam ak tenqi loxoom li ci des lépp dafa war ci moom mu muur ko. waaye bu ca fàtte woon a muur dënnam ay mbaggam kawi tànkam te fekk mënoon na ko muur dañoo sopp ci moom rekk mu baamu julli ga bu fekkee muxtaar mu weesu. kon ñaari xaaj yooyu la. kon ci tënk xaaj bu njëkk bi def na ko woowe al awratul mualladatu maanaam awra yu tal yi mooy yooyu nga xam ne ku julli te muuroo leen faawu nga baamu julli ga ndax julli ga wéru. xaajum ñaareel bi def na ko woowe al awratul muxaffafatu awra yu woyof yi boo jullee te muuroo ko dañoo sopp nga baamu julli ga waaye muur gi nag day lu war shar'iyan. mbokk yi kon loolu mooy awra ci julli maanaam awra joo war a suturaal booy julli. daañu ñëw ci awra ci bëti nit ñi maanaam awra ji nga war a nëbb nit ñi. yow mi doon déglu waxtaan wi moo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngeen gi mi def sallallahu alayhi wa sallam doonte da nga naan sallallahu ala muhammadin wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu sallallahu ala muhammadin. ngir ngeen di mën jot suñu vidéo saa su nekk da ngeen abonné fii ci ABDN TV bës cloche bi partagé ngir di mën a jot suñu vidéo saa su nekk ngeen bokk ci membre yi koy njëkk a jot. kon nag mbokk yi ñu ngi noonu ABDN TV indi leen ay xibaar yu wér te wóor.